janta ngi jooy maam Cerno Ibrahima weera ngi jooy laylan ba daa bayima ca moomaat sunu weeru koor wa jooy naana fi nun korom tawbatuna أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yi ñuy déglu yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer wu sell wi ñu ne muy weeru saabaan di weer woo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daana ko woor li ëpp ci weer yim daa woor mooy weeru saabaan loolu la soxna Aysa radiyallahu anha wax am na sax xadis boo xam ne soxna Aysa dafa wax ne léeg-léeg mu daa woor weer wépp waaw waaye li ci ëpp daa woor li ëpp ci weer wi te lim ci daa woor daw ko woor ci benn weer mas nañ koo laaj itam lu tax muy sonne woor gi mu ne jaam bi li muy def lépp ci at mi ci fan yi wala ci weer wi wala ci bis bi ñi jublu si muy bisu nisu saabaan ci lañ koy wan suñu borom ci lañ ko koy gaaral te dama bëgg nag bu ñuy wane samay jëf mu fekk ma ci koor wax na itam ci xadis bi Ibnu Maajata nettali te jële ko Seydina Ali radiyallahu anhu ne yonente bi daana wax ne weer wi weer la woo xam ni nit ñi dañ ko sàggane te muy weer wu am solo daaka sahrun yaxfulu naasu anhu weer la woo xam nit ñi dañ ko sàggane te muy weer wu am solo dégg nekk diggante rajab ak ramadan ndax moo tax itam kon noo ngi leen ci ndokkeel ci weer woowu di ñaan yàlla mu àggal ni ci bis bi nga xam ne mooy bisu nisfu saabaan di bis bu rëy bis bu am taarix ndax ci lañ wëlbati woon xibla ak jullit ñi ci njëlbeen dañ daa jublu baytul muqaddas sunu borom digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy jublu kaaba gi loolu nag ci bisu nisfu saabaan la amee woon qad nara taqalluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha loolu ci bis boobu la amoon bis boobu itam ci lañ xare woon weer wi bisu nisfu saabaan itam wér na ne ci la sëñ bu mag bi feeñ ak yu bare yoo xam ne xew na ci kon ci la gisee woon it ak borom Daarul Muxti loolu moo tax ñu koy màggal bis bi itam sunu yonente bi digle na ñu di ko woor ak dundal guddi ga buñ ne suba la yonente bi wax na ne bu nisfu saabaan ñëwee na ngeen dundal guddi gi te bëccëg bi ngeen woor ko ndax suñu borom kat dana jege nit ñi ba keroog jant bi fenk ci bis ba di wax naan ala min mustaghfirin fa aghfira lahu ala min mustarziqin fa arzuqahu ala min mubtalan fa uafiyahu ala kada xata yatlu al fajru da wax ne xanaa amul ku bëgg ku bari bàkkaar bëgg ma jégal ko tey ma jégal ko xanaa ku amul ku bëgg wërsëg ci yéen bu ma ñaanee rek ma jox ko wërsëg xanaa amul ku yori nattu tey bu ma tàllee loxo rek ma defal ko ak mucc ak wuñi njàqare ci natt yooyu kon bisu la bu rëy boo xam ni moom la ñu jublu si noo ngi ci ndokkeel ñëpp di ñaan yàlla mu indi ko ci jàmm te mbooleem jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund ci jamono yi yëpp yàlla jaare ci saafara ko ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu borom Daarul Muxti nag mooy rakki Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne mi ngi feeñ ci bisub alxames ci fukk fan ak juróom ci weeru gàmmo ci atum 1283 loolu nag am na wuute am na ñu ne 1886 la te loolu moo tolloog date bii ma wax léegi am ñu wax ne 1865 la lu ci mën a xew mi ngi feeñe fa Poroxaan waaye ba mu feeñee li ñuy wax bi ñu koy jox aw tur loolu ñu ngi ko joxe aw tur fa ñuy wax Njaabakunda lañ ko joxe aw tur Mamour Anta Sali tudde ko ku ñuy wax Ceerno Ibrahim Kan sëriñub tukkulóor la bu baax boo xam ni nitu yàlla la mooy ki yeesalalu wérdu Qaadir Mamour Anta Sali mi ngi jëlewoon wérdu Qaadir ci Sàmba Tukkulóor Ka ginnaaw ba mu jëlewaat ko ci Ceerno Ibrahim Kan mii kookee nag la tuddee
borom Daarul Muxti muy bis boo xam ni bis bi nga xam ne ci la borom Daarul Muxti gane am na yum dajal yoo xam ni bokk na ca fi ñu xeex bi doxoon diggante colonialiste yi ak Maba Jaxu Ba ca Ñooro ñu di ko wax maarakatu Paate Badiane xeexu Paate Badiane ak amoon ca Paoskoto loolu bis boobu bis bi borom Daarul Muxti feeñe loolu la dajal mu nekkoon jëmm joo xam ne nag dafa teel a dugg ci loxoy sëriñ bi am na menn at rek moo xam ni sëñ Mamadou Anta Sali boole na ko ak sëñ maam Cheikh Anta jox leen sëriñ daara bu ñuy wax sëriñ Ñang ci li sëñ Moussa Ka wax waaye nag menn at rek la fa def sëñ bi jëlaat ko Mamadou Anta Sali jëlaat ko jox ko sëriñ Touba moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal alxuraan bi mu mokkale itam sëñ bi tàmbali di ko jàngal xam-xam moom it menn at rek wala ñaari at rek la génn ay loxoom ci xam-xam menn at mi da ko yebal ca ki ñuy wax Xaadima Jaxate Kala meneen at mi da ko yebal ci ku ñuy wax Moor Biraama Jaxate ca Njaxate di dëkk boo xam ne fi mu ne ma nga ca wetu Louga waaw ñaar ñooñu rek ñoo ku dul ñaar ñoo lu dul li ko ñaar ñooñu xamal li ci des lépp ci xam-xam sëñ Tuubaa moo ko jàngal moo tax sëñ Moussa Ka wax ne Bàmbaa ko yor yar ko ci waxtu sigari mësula tàggoog moom li waxtul ki bari Bàmbaa ko jàngal alquran ak xam-xam jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam mu nekkoon itam borom xam-xam bu mag bu ñëpp ràññee xam-xamam buñ seetloo Muhammad Suufi am na xasida gu am solo gum def ci moom wax ne wal ulumul mahmudatu turran qad xawaaha min qablitil awqaati mboolem xam-xam yi am solo ci wàllu tawxiid ci wàllu fiq ci wàllu tasawuf ak alaat yi nga xam ne moom la ñuy xamee lugal arabiya yu yëpp da cee géeju woon ak mboolem xeeti fànn yi nga xam daanañ ko jàng fii ci ulumul quran ak xadiis ak fëlëg yu deme noonu loolu mboolem borom xam ñu jamonoon teel wax nañ ci lu bare loo xam ni lépp du ci xaj mu nekkoon jëmm joo xam ne itam ku fonkoon jaamu yàlla la dëkk bii di Daarul Muxti bi mu koy sanc booba wax na ne jàkka ji moo fi ëppoon solo ndax da ko daa senge ay seng dañ ko daa def waaye moom mësta dëkk ci lu dul néegum ñax ci la daa dëkk ku dëdd woon adduna itam ndax sëñ mu raw balla mas na la ko defaral ab néegum ñax daal di koy perang maanaam ci suuga ñu def ci perang ba mu koy seet si da leen wax ne néeg bi de am na solo lool waaye perang bi moo ko yàq ndax adduna tabax xaju fi moo tax moom mësula dëkk ci lu dul ay néegi ñax waaye jàkka ji moom da ko doon senge moom moo tax sëñ Moussa wax ne day senge jàkka ja saxal ca mbooloo dund na juróom-ñett fukki at yu manqué tuuti yoo xam ni mësula tiim lu may ñaari yoon rek la ma sa tiim waaw te lu ci ne wax nañ ne ak dogoom àgg na ci ak pëstéefam ak pas-pasam àgg na ci bi mu amee ndox daa jàppaat julliwaat fay julli yooyu te loolu xam nga ne waru ko ndax wàccoon na ko moom waaye ak julli mi itam julli gu dogu la daa doon moo daa jiite fii ci jàkka ji waxtu yëpp ci la ko daa jullee ci jàkka ji la ko daa jullee te moo daa jiite waaye wax nañ ne monsieur fu ko gàgganti waaw bu koor masa ñëw itam alquran la ñuy naafila moom bés bu seet sulusul quran la daa jàng ñaar fukki sib la daa jàng sëñ Tuubaa ko digaloon wax na ne sëñ Tuubaa moo ko waxoon ci njëlbéen nga ne ko ñett ngi yoo xam ni boo ci saxee di nga am lu ñëpp gis ci àdduna di nga am lu ñëpp gis ci alaxira mooy foo jógee nga ne jàkka ja foo jógee nga ne tool ya foo jëm nga ne ci jàkka ja loo ŋàbbu nga ne kaamilu alquran moo tax ci loolu la masa ne ku ko mokkaloon la alquran yi la daan naafila kaamil bi mu daan naafila bokkut ak kaamil bi muy jàng ci bëccëg gi wax ne ñetti kaamil la amoon sax yoo xam ne da koy jàng yoo xam ne benn bokk ci sa morom ku daa dundal guddi gi la itam Cheikh Ibrahima Diop Machari wax na ne xawaa fadla tilawati maa qiyaamin ila fadlil jihaadi maa ribaati waaw musula mooy yàlla ci dundam waaw loolu lu jafe-jafe la Sëñ Tuubaa wax ne karaama gën a rëy mooy an laa yaxsiya fi zahirin karamatul waliyi an laa yaxsiya fi zahirin wa batinin usiya Cheikh Ibrahima Diop Machari bokk na ci ñi seere loolu wax ne fatan lam yaxsi amrallahi yawman wa lam yasluk siwa qasdi siraati ba ci yu sew suwaani sax mosu koo nangu ci jataayam ay jëw ak yu deme noonu sëñ Moussa nee na du tudd nit
fu mu newul du boddi du jëw du jëwloo ñafu moom du ngàdde mi ngoog Cheikh Mouhamadul Moustapha mi njëkk nekk xalifa borom Touba def na xasida gu am solo ci borom Daaru Muxti wax na itam ne moom yitteem jëpp mooy ñi mu àndal mu sóob leen ci ak ragal yàlla ak jaamu yàlla ak ci xam-xam ak jàng ak téye seen bopp wax na ca ne yurshidu lit taqwal murida wa lil huda wa lil ilmi wal irfani wal darsi wal xatti mi ngoog Cheikh Mouhamadou Lim Diop Dagana moo tax ci irwaawun dim dafa wax ne maanaam yudrabu bihil mathalu fil istiqaama muy jub tegu ci yoonu siraatal mustaqim te doo ko jàdd mukk nee na loolu ku ci jël misaal mat na ci misaal moom borom Daaru Muxti loolu maanaam masalan ci ak ragal yàlla mën naa ci joxe misaal sëñ Mahmoudan di doomam moo nekkoon ci koso moom la féet la woon koso ci wëra dem gi mujj dafa dégg muy jàng muy déyaaleeg boromam ci ay bayit yoo xam ni day wax ne ayaa rahmaanu ya allah ayaa man jalla naxsha fa kun awni ala daa in bara jismi wa adna ilahi la tuaxidna bi dambin qad janaynaahu ubaydan da jawan warham lahu faghfir xataayaahu kathiran yashtaki xuuban ilayka asma shikaaya lima qad xusta min fadlin gadan yuhdika daawa wax ne suñ borom yow mi nga xam ne yow rek la ñu ragal jàngoro jii de mi ngi yett sama yaram wi maa ngi la koy jàmbat bàkkaar yi ma nekkee bul ma ko jàppe jàgg na maa tooñ sama bopp di njaam soo xam ni bari nay njàqare waaye maa ngi ñaan nga yërëm ma yàgg naa laa jàmbat bàkkaar yi xanaa jotul nag nga jégal ma ko kathiran yashtaki xuuban ilayka asma shikaaya masalan loolu ci mu jëm la ko doon wax te fekk na boobu Sëñ Tuubaa bind na ko leetar boo xam ne mi ngi fi ñu bari gis nañ ko boo xam dana ko saa yu sa bët tegee ci mbind mi na nga xam ne ki ko bind gërëm na la ngërëm loo xam ni mer dootu ca topp ba faw te ngërëm loolu na nga xam ne ci suñu borom la bàyyi ko jaar ci man dama la ko jotale rek waaye ànd ak loolu lépp mësta naagu moo tax ak dundam gépp fi ne ku daa dund ci cant la itam waaw fi ne buñ masa Cheikh Abdou Khoudoss Mbacké nettali na ne mas nañoo jooyaloo fii ci dëkk bi waxtu ju liggéey guddi gi bokk mu dégg ñuy jooy mu laaj li ñuy jooy mu ne ñu ne daa am ku faatu mu ne jooy yooyu de koo xam ne daa reer ba noppi te julliwut gee jooyoon ko moo gën di ko jooy kee nga xam ne moom daa wuy ji boromam rek moo tax lu ma saa xew da ci sant yàlla buñ ko ne nit gane ne adduna day wax alhamdulillah buñ ko ne nit génn adduna mu ne alhamdulillah bu maanaam ku mënoon a fàggu la itam bu waxtu xajoon dinaa la indil lim daa bay te xam ngeen ne moom ay toolam 40 kilomètres la sëñ Paate Sall sëñ Paate Jeng bokk sëñ Paate Jeng moo wax ne 40 kilomètres yu wër la Cerno tooloo maa ko wër danaa ko wax waxinu wër ngeen xam ne kooki kenn la 40 kilomètres moo te 40 kilomètres li ci ëpp dañ ko daa bay sëñ Ahmad Saxir Mbay sëñ mas naa siyaar sëñ Abdou Khoudoss sëñ Basiru sëñ Abdou Khoudoss moo ma ko nettali wax ne ci moom la ko déggee nee na booba ba muy nekk ndaw dañ ko fee yónni woon nee na mu dugg ci tool yoo xam ne daa dox daanaka tool yi du jeex mu ne tool yi de njàmbaaru ko xanaa borom Daaru Muxti mi muy dégg rek ku mel noonu rek ku maa ko mën a bay xam ne 40 kilomètres yi daanaka li ci daa nekk ak mbooy lu néew la donte nag du ko séddale woon ak njabootam ak ay maanaam ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem yu mag ak ñooñu kon ànd ak loolu lépp teewul bu ma saa liñ ciy defar bu ko defaree ba mu xewlu ci ba noppi day wax ne alhamdulillahi alladi jaalani ashtahi wa ajidu fa kam min mushtahin laa yajidu wa kam min waajidin laa yashtahi maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma def ma mën a xewlu ba pare am lu ma xewloo maanaam ma bëgg a xewlu ba pare am lu ma xewloo ndax am na ñoo xam ne bëgg nañ ko waaye amuñu ko am na ñoo xam ne am nañ ko waaye mënuñu koo jëfandikoo kon maa ngi sant yàlla loolu moom fu mos a xewlu wax ko waaw noonu la doon dunde loolu mooy ubudiya du sas murit du wër di laaj hidaaya du jañ du ñoddi mooy borom inaaya te du la laaj te loo ko jox muy sant soo ko joxul su la gisee ne pat nekkoon ku sellal nag àndaloon Sëriñ Tuubaa ma ne li ko booleeg moom lu bari la mbokkam la ndax ñoo bokk wenn wayjur ab taalibeem la itam ndax moom la sëñ Mamadou Anta Sali ci moom moo ko jébbaloon bi fi sëñ Mamadou Anta Sali jógee mu yeesalaat njëbbal gi ca Mbàkke Kajoor ànd ak moom ànd bu sell
boo xam ne yàlla kese kese moo tax te dëkku ci woon dara itam dëkku ci woon dara. loolu misaal mi mooy Sëñ Tuubaa bi mu fi jógee dem ci géej gi nga xam ne ñëpp dañ cee naagu boobu bokkut ak jamono ji booba ku ñu waxoon ne sëñ bi dana dellusi wax dëgg yàlla ñi ko mënoon a jàpp ci xel rek moom ñu bari mënuñu woon a jàpp lool ndax tubaab yi mësuñu yóbbu kenn ñu dellusi gis ngeen foofee ca Lambaréné ak bërëb yooyee bërëb yu kilifa yu bari foofe lañ des lu Seexu Ture ak boo demee gànnaar gi bari na ay awliyaaw yoo xam ne foofee lañ des tubaab yi mësuñu faa yóbbu kenn mu des teewul njaboot gi taxawaay bi mu ci taxaw sëñ Xalil mu sëñ Saab Sam yi dafa wax ne sëñ Saaliwu da ko mos a wax ne ko fekk boobu dafa am lu doon sàkku ci moom ab néeg ca kër ga mu ne ko yow de dinaa la ko jox ndax tey sama borom Daaru Muxti day mas naa fanaan ak njabootu sëñ Tuubaa gi cim sàq ngir tumuranke fuñ ne booba jamono ji jafe na te metti na te ay xat-xat am na ndax booba tubaab nit ñi dañ leen ragal te ku am ak ñoom jafe-jafe duñ la bëgg a fat fenn duñ la bëgg a jege sax nag Sëñ Tuubaa wax na ne wa minhumu man in ra an nasrani yaxsibhu min malaayika rahmani loolu Sëñ Tuubaa wax moo tax ànd bi mu àndul ak moom di ànd bu sell boo xam ne Sëñ Tuubaa ci moom nee na lam yu xaalif nii fii sigarihi wala fii kibarihi mësta juyoo ak moom ci leen Sëñ Tuubaa itam wax na ko ne yow maanaam bokk na ci li ko boole Sëñ Tuubaa mooy dafa bëgg Sëñ Tuubaa moom dafa bëgg Sëñ Tuubaa bëgg koo xam ne yàlla ko nattoo Sëñ Tuubaa bind na ko ci leetar boo xam ne mi ngi fi da ko wax ne ayyuhal madbuuh bi hubbina maanaam yow bëgg ma bu doon ab paaka dañ la cee rendi te loolu firnde ji mooy bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi te ñëw fii ci Mbakke Bawal foofu mu nekkoon am na jamono wéradi dugg ci njaboot gi mooy xeetu wéradi yooyu amoon yàlla dogal ñu bari faatu ca Cheikh Mouhamadou Yadaali xëy na nekkutoon ci biir njaboot gi ci biir Mbàkke la nekkoon waaye wax nañ ne ci wéradi googee la faatu woon lu mat juróom-ñett sëñ Moussa Ka neen lu mat juróom-ñett ci mag ñi mu àndoon faatu nañ wax nañ ne Cheikh Mouhamadul Amin Baara jël na booba ci wéradi googee soxna Faati Bintu mi nga xam ne moom la bokkal sax jël na ca waaye boobu dégguñu mu wax dara waaye bi njaboot gi demee ba njabootu sëñ bi tàmbali cee jël sëñ Moussa Ka dafa wax ne keroog la Ceerno mas a jooy ci dunya maanaam Ceerno du woon kuy jooy da doon ko dëggal sëñ Paate Jeng moom dafa wax ne dara du yóbbu aw fitam dara du tax mu ras bëtam dara du wàññi ak ngëmam maam Ceerno jenn jëmm la sëñ Moussa Ka wax ne wax lu mel noonu ci moom maanaam ku dëggal loon waaye keroog la Ceerno mas a jooy ci dunya ngir ni booba njaboot gi sëñ Tuubaa bàyyee na ko te wéradi gi mi ngi ñëw nar a dugg ci moom ca la ñaan nag ñaanam googee wax ne suñ borom bu fekkee ne njaboot gi nar nañoo am kenn ku fi jóge maa ngi ñaan nga jël sama bakkan jël bakkanub sama waajuru jigéen bi muy soxna Faty Issa jël bakkanub sama njaboot muy sëñ Madaw Balla ñoom te bàyyi fi njaboot sëñ Tuubaa gi maanaam loolu cofeel foofu la mën a yem mooy bu fekkee gënal la sa bopp gënal la sa waajur gënal la say doom loolu dara desatu ci moo tax sëñ Moussa Ka da ko misaal ci bayit yu gàtt te am solo dafa wax ne boobee ba tey maam Ceerno Ibra Faati mësula tàggoog Bamba filandaati te lu mu am jox ko te lu mu xam wax ko te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko te du ko laaj te lu mu ko laaj mu jox ko te lu mu soxla Ceerno Faati faj ko kon cofeel googu noonu la nekkoon def na itam maanaam bari na itam ci kilifa yu mag yi ñoo xam ne seenu dugg ci yoon wi ci moom la jaare rafetal na ci ay nit ay mbir yu bare bari yoo xam ne xëy na du fi xaj waaye ay jëf yu rafet yoo xam ne def na ko ci luy taaral yoon wi ak lu koy wane ak lu koy yaatal ak lu tax nit ñi xam sëriñ bi ba mën a ànd ak moom mi nga kon kooku mooy borom Daaru Muxti nekkoon nag koo xam ne daa sukkandiku ci ginnaaw yàlla ci ñaqu boppam wax na ne boobu sëñ Tuubaa demee ci géej gi boobu pepp dafa jafe mu wax sëñ Mandumbe ne ko fekk boobu ñu leen di jaay boobu lañ la jënd boobu la jënd aw jiwu waaye ba mu koy jënd boobu sëñ Mandumbe moo doon lijjanti maanaam pepp ma ñu jënd mu seer lool waaye si borom Daaru Muxti da ko wax ne ko luñ la ko jaay rek jënd ko te xam ne ren laay mujj wax pepp ñaata ren laa koy mujj jënd na mu ko waxe woon nag keroog la mujj jënd pepp
Sëñ Abdou Khoudoss wax na ne am na ñaari lettre yu ko fa dikkal yoo xam ni yombul nit maanaam amati ko ndax Sëñ Tuubaa bind na ko lettre ne ko kër gi aaja ne dund nga indi fi dund. gouverneur général itam tubaab yi jamono yi xeex bu mujj bi 39-45 39-40 xeex bu mujj boobu ñoom it sàkku nañ ci moom ab dund ndax prisonniers yi ñu dencoon fii ci Louga dañoo demoon ba xiif nar leen rey ñu ñëw sàkku ci moom ab dund ñaan ko mu lebal leen booba lu ñu leen jox. wala nag ñoom ba mu leen koy jox da leen wax ne man lebaluma leen ko dama suñ borom laa ko lebal ndax yéen ginnaaw da ngeen am ak a ñàkk di mën a tële man kii ma ko lebal mooy ki nga xam ne du ñàkk mukk te du tële mukk te du lott mukk muy suñ borom tabaaraka wa taala. moo tax itam lim daa fàggu itam ci xéewal noonu rek la ko daa def di ko joxewaat ci yoonu yàlla fàggoo ko sëriñ bi ak di ko joxe ci yoonu yàlla. moo tax am na naaru gànnaar boo xam ne Muhammad Abdullah Alawi wax na ne fa defanu xayra jawaadin mooti biñ ko dencee mu ne denc nañ ab tab boo xam ni moom fa defanu xayra jawaadin mooti bi daarihil fayha i daaril mooti. daana itam def jëf yu am solo dëkk bi daana toog ba mu yàgg mu boole lu mat fukki nit wutal leen soxna te la cay dem lépp moo koy def ci genn guddi loolu daana ko def. daana itam boo mësaa ñëw itam ci sàkku ci moom ndimbal dalay fexe ba wutal la tool xam nga maanaam fi ne bari nañu dëkk seek moom te ñàkkoon ak wala ñu doon sàkku ndimbal moo leen fi indi boo mësaa ñëw ci moom nag au lieu que mu jox la rek nga dem dalay fexe ba nga am loo liggéey. wax na ne am na góor gu mas a ñëw di mbokkam bi mu ñëwee di sàkku ci moom ndimbal mu téye ko fi ab diir fekk boobu ña nga koso ñuy jeexaat bi ñuy jeexaat borom daru masa xëy day dem ci tool ya bu ko defee moom it du toog day ànd ak ñoom ci tool yi wala bu toogee itam bu nit ñëwee bëgg a toog day jug moom jël gob bi di nar a dem ci tool nar a def dara bu ko dee waaji ne ko bàyyil suñ bàyyil mu bàyyee ko gob bi mu dem ndax bëggut ku toog wax ne bu masa toog ci penc bi sax mag ñi nga xam ne ñoo toog defuñu dara da leen di jox ay biteel ñuy formé leen taan di ci def lu muy séddale itam ñii liggéey lay njëkk a jox yoo xam ne joxal ñey xolli gerte joxal ñey def nanga waaye ñi nga xam dañoo toog defuñu dara ñoom lay mujj jox bëggutoon kuy toog loxoy kese. góor googu nag bi mu ñëwee nag ànd ak borom daal mor ci tool yi si borom daal wax ne li wax ko taalibe ne li muy jeexaat nañ ko beral ba mu fa nekkee ba war a ñibbi ñu jaayal ko loole jox ko muy xaalis bu bari muy sant borom daal ne ko moo de moo cant gi de yow sa lépp yaa ko fi liggéey li nga fi doon jeexaat de moom lañ la jox noonu nga xam ne jàngal na ko ne yow am nga métier mën ngaa jeexaat te loolu métier la. moo tax ku mas a ñëw ci moom it dalay jàngal liggéey ku mas a ñëw ak foo jóge mu dal di lay nangoo jege daat lay wutal tool bu jege naa la dëkkal fii bayu la noo mën a mel du la ñaaj te loo amit du la laaj te ku ko tooñ mu daaj la xamal la yàlla sàmm la loolu la sëñ Paate Jeng wax. ku amoon ay jikko yu rafet la itam ku mënoon a muñ la ku loolu it mënoon nañ ci wax lu bare bari waaye ñoo ngi ñaan yàlla taas na ci barkeem te jikko yi ñu fi waxit yàlla defal na tawfeex bañ man caa dellu man koo jikkowoo man ko caa roy ci daraje Cheikh Ahmadou Bamba. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. janta ngi jooy maam Cerno Ibrahima weere ngi jooy laylan ba daa bayima ca moomaat sunu weeru koor wa jooy naana fi nuy korom